kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci différentes plateformes yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci li nga xam ne moo di mariage Fallou ñu ko gën ko xam ci moom sa réew dama koy bàyyi mu nuyoo rek après ñu dugal quelques questions pour jox waxtaan ak moom brièvement Fallou noo def. waaw maa ngi auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñëpp di nuyu presse bi yëpp ñu fi teew xam nga ak ñi teewul di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñu teew si base bi rek maa leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. tey nekk jour bi spécial nga ciy jël soxna yàlla def ki nga xam moom ngay nekkal muy sa soxna ngeen bokk li nga xam moo di milieu bi est-ce que c'est facile. waaw mais c'est facile c'est difficile mais man sama côté moom c'est facile quoi. nan nga ko jàppee ni c'est facile. parce que ki ma daal ku baax la ku ma respecté la ku ma jox cër la quoi. loolu rek doy na. ba pare bëgg mu boole ma dara. mais ku ne xam na ni milieu bi dafa métti ku ne gis nañ ci commentaire et tout ça en tant que mu nekk jigéen est-ce que loolu tamit dina nekk lu rafet ci moom yenn wax yi wala yenn commentaire yi ngeen bokk même milieu bi. waaw wax ju ñaaw moom xam nga fi lañ ko fee fi lañ koy bàyyi xam nga te moom man ni may doxee laa koy jéem sama ni may dawee noonu lay dawee quoi. wax ju ñaaw moom day ko xaar Sénégal ñoom duñ gis mukk lu rafet lu ñaaw la ñu wax. kon boo nekkee loolu da ngay jéem a ànd ak ñoom seen loolu bu ñëwee nga xam yow ñu ngi koy déggoo. dañuy faral di wax siiw du jàmmi borom gis nañ ni benn moment percé nga ci bete am nga fi tur tey macha allah loolu tamit na nga koy dundee parce que xam nga woon la TikTok bi kese mais dafa ñëw yokkuwaat. waaw cant rek loolu moom xam nga cant rek parce que nit def na projet yu gën a riche yooyu kenn du la waxtaanee wala boo rombee kenn du la xool wala kenn du la tudd ñun bu ñëwee ñun ñu xeebuñu bu ñëwee daf lu ndaw rek nit ñi bëgguñu loolu ak cant la. tey lan nga ñuy ban seede yan kàddu seede nga yëkkati sa soxna malgré da nga ne xam nga ko carrément. waaw ku baax ku ma bëgg koo xamante ni dara du ko boole dara te du jàppee dara ndax dara moom ñëpp la bëgg moo tax xamul ku ko bëgg xamul ku ko bañ comme gis da lay boole ni boppam. tey ngeen mbokk milieu bi sa biir wax nee nga ku mu gis daf lay foog di boppam des fois nga gis commentaire yi mu metti mais siiwul moo ni tëddee parce que xool nañ benn moment boo xam ne mariage am na mais da ngeen a bàyyi ba moment bii nii ngeen war a def seen xew lan moo tax a xaar bi wax ko coow la wala. non du coow yi sax xam nga loo gis rek ñun maanaam ñun yooyu dawul suñu yaram de xam nga ñuy wax lañ dëgg te gars yi doon appel comprendre nga looloo taxaw ñun nañ ko aj ba samedi mais du question ay coow affaire yooyu waaw ñun daw ñu loolu. mais bëri na ci commentaire yi ñuy wax ni que ni soxna Diarra sa soxna moo financé Fallou boutique beeg yow dégg nañ Diarra moom bu ko amoon da koy def de barki alxuraanu karim parce que yéene na ma lu ëpp boutique bii nii waaw moom bu ko amee da koy def te du xaar dara. mais en personne moo ko def wala kon gars yi ñuy wax commentaire yi. gars yi bàyyi leen foofu ñuy wax dañoo bëgg a xam. waaw dañoo bëgg a xam xamalu ma leen. lan moo tax loolu. parce que man xam naa yàlla xam na mais damay laa moom bu ko amoon wala Serigne Touba da koy def parce que xolam dara nekku ci. te lu mu am bu yoroon 100 francs yow nga soxla ko dala koy jox moom mu fande. nit ku baax la. wallaahi asim wóoral yow benn kàddu bi da ngay dégg Diarra ku baax la dara du ko boole dara. seen xamante TikTok nan la demee. waaw maa moom nag xamante nañ avant parce que yow lañ boole dëkk xam nga xamante nañ avant daanaka rombante noonu ma koy toon boobu maa ngi def toujours lii vraiment rek news affaire loolu quoi mais taxul woon ñu seq benn yor ma woon sax numéro après noonu su la ñëwee di def alaaji moo alaaji la ñu ko defal vidéo comprendre nga après si koor gi daa demee si gàlle ñu toog di waxtaan noonu duñ jatisee tu vois après mun pourquoi pas duñ def ay affaire man nga dafa tànk rek mu naa ma non yow amoo ay idée quoi dafa tànk rek dal piis après noonu si lañ commencé def ay affaire yàlla suñu borom nag boole ñu ba lu ñu def rek mu neex te man depuis bu ma xam ko ba léegi depuis bu ma moom ñu ànd samay affaire day macha allah waaw moom aussi kazarik yàlla ñu boole daal. nga nekk tamit ci TikTok bi gis ni sa des fois tamit ñu laal sa nawle mu xaw la métti ku ci mel ni fan yi rumeur yi nga xam ne am na dalu seen xarit muy bébé Binta na nga ko jàngatee. bébé Binta coow la. coow li nga xam ni am na ko ci problème ay parents ba ñu génn di wax ni mu juddoo Sénégalais yëpp ñaawlu ko parce que rafetul mais yéen a bokk seen milieu tey soo ko doon soutenir sax laay wax la nga koy wax wala en personne ndax xam nga ki nga xam ne moo di bébé Binta. waaw bu dee wàjju ñaaw la mu am moral rek nga xam ne fii moom Sénégal moom sëriñ si sax yàlla suñu borom sax dañ koy classe ku bàyyiwul Seydina Muhammad bàyyiwul Sëñ Touba maam El Hadj Malick Seydina Limam
ñun jaam ñu xeebu nii kon du ñu bàyyal tamit dara warul la si blessé. est-ce que psychologiquement Fallou pare na le fait que vie bi mu doon mëne célibataire ak marié c'est diamétralement opposé est-ce que pare na pour TikTok bi moment bii nii le fait que mu nekk marié ànd ak jabaram ci biir TikTok bi. non dañuy def ay vidéo rek mais comme yi ñu daan def noonu dañ koy wàññi parce que instant yi beneen niveau lañ def man avant lii sax defatuma vidéo yi gëj naa ko def sama bitig laa yor moom Séeréer shop sama bitig laa yor xam nga di jaay samay bagage publier loolu laay publier instant yi waaw maanaam am na step par step man noonu laay joobee yaakamtuuma dara man si yoon bi laa tey nan ngay dundee ak waa acteur wala actrice bété bété parce que gis nañ tamit yaa ngi marqué sa empreinte bu baax a baax. waaw naa seeg ñoom tamit ñu baax ñu baax trop wan ma ko te di ko doxee ak man bi ma gisee tournage boole ma seen biir famille la daal bété bété moom famille la quoi. intégration bi nan la demee. intégration bi dama toog un bon jour rek ñu oo ma waaw ndax njëkk naa liggéey ñoom si benn projet bi ñu doon wax wat gaal ak yëgoo fort après daaw laa toog benn jour rek kilo woo ma dañ la soxlaa. kon ba léegi mu ngi nice. muy cool waaw. est-ce que tey ñu ngi leen di xaar ci bés bi. waaw am na ñu fi jot a ñëw waaw am na ñu ma oo téléphone nag mais bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañu. parce que c'est la famille quoi. tey ban message ngay lancé rek vis-à-vis sa nouvelle bi ak lu mu ci mënti doon pour tàggatu. sama vie quoi. waaye maanaam sa retour avec marié bi. waaw xam na lu garaaw rek am na lu ñuy waaj incha allah. yàlla baax na si beneen niveau quoi bu bokkul ak li ñu doon dawee nii ay kilifa lañu te état bi ñu nekkoon dañ fa jóge nekk si beneen état ñun ñëw ni pour def buzz dañoo ñëw pour def carrière yaakamte ñu dara nag tepp rek. kon am na solo tepp sax moo gën yu reet. sëñ Fallou ko wax sama turandoo. waaw dëgg la yaa ngi gën a xam. kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. jaajëf. Xalil day waxtu di ñëwee wax si kaw ba loolu ma jaaxal. ku doy waar ñu melaate sori jaay la defee te jaar ak gën kee xam mooy dégg jërë ngeen jëf monsieur et madame monsieur et madame monsieur et madame monsieur et madame
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.